mucc ci gaynde yi. askanu Israël déggalatul yàlla moo tax ba yàlla fexe seeni noon ñëw yàq Yerusalem ñu yóbbu ay yawut yu baree bari Babylone. Daniel bokkoon na ci ñenn ñuy jàppoon jaam yóbbu Yerusalem waaye moom fàttul woon yàlla ndax mu ngi doon ñaan ñetti yoon ci bés. yàlla barkeel Daniel te moom mu doon njiit bu ñu wekk ay nit yuy liggéeyal buur añaane ko ñu daganal ko benn aaya ne ci bu kenn ñaan ci beneen tur bu dul buur képp ku ko deful dañ la sànni ci paxu gaynde yi. buur bi Darius nangu comme Daniel moom da doon ñaan ci yàlla ñu jàpp ko. Darius am tiis ndax dafa bëggoon lool Daniel ci aaya boobu moom munu ci woon dara moo tax dogal bi am ñu sànni Daniel ci paxu gaynde ya. gaynde yi di xiiru doon waaj a lekk Daniel waaye yàlla yónni malaakaam mu tëj gémmiñu gaynde ya. Daniel fanaan ca paxu gaynde ya te dara dalu ko. bi bët setee ci njël buur bi Darius am mbég lool bi mu gisee ne Daniel dara dalu ko. yàlla daa yónni malaakaam ngir ñu musal ma. loolu la Daniel wax. ñu génne Daniel ci paxu gaynde yi te buur bi Darius sànni ay noonu Daniel ca pax bi. gaynde yi lekk leen. ci loolu buur bi Darius ne ci nguuram gépp ñépp war nañ jaamu yàllay Daniel. yàlla miy dund to am kattan.